ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. le grand champion sama papa ngi nii toog Père Gaston dem na waaye Père Dégol a ngi fi moom mii moo ñàkk de ndax moo ñàkk frère waaye man ñàkk ma bàyyi ndax Père Dégol a ngi fi nee na kóllëre gi moom ak ngor gi ma gis ci ñii combat bii Boy Niang ak Reug Reug ñi ko bëggoon bëri na waaye nee nañ tànka makan l'homme de 1er janvier mu ngi fi te bëgg na kenn du ko tëgg laa ilaaha illallaah nee na loolu daal merci jërëjëf moo bu ndaw la waaye ku defu dara doo ko dégg sëñ Tata Niang très bien di nuyu nag waa kër sama frère yi sama xarit yi sama am di jàmm yi sama waa kër Baye Alaaji Mansour Mbaye ah ñooñu daal ñooy samay frère daana ni ko kër gi benn la Njaga Ñang nag El Capo oh ni Boy Niang nekke sama frère maa ngi leen di seedeel mbooloo mi ni Boy Niang ni Njaga Ñang ñii sama frère la première édition amoon na Njaga Ñang préparel sa deuxième édition mu ngi ñëw bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala ndax ko loolu nga doxoon sama baay ak sa baay moom laa bëgg a féddali ak yow ba ci Alaaji Mansour Mbaye waa kër Pape Mansour préparé leen seen bisu waajur mu ngi ñëw muy bisu Pape Mansour lenn rek la ñuy wax na ma ñëpp ñaanal ndax bu nu ma ñaanalee mooy ñaanal askanu lamb yëpp macha allah champion képp kuy dund ci lamb du mbër kese waykat yi ñoom ajaratu ndiku cuun ñoom Assane macha allah ñoom ñëpp ñëw nañ waa kër Pape Seck tambour major yi batterie central macha allah maa ngi lay siyaar ah ma jëm ci sama yaay nag ajaratu Cheikh Ana mu nekkoon xaritu Papa Gaston Mbengue nee na ajaratu Ana sama yaay la bu baax a baax mas na ñëw sama koñ ñu ne ko Makan fii la dëkk mu ni duma génn koñ bi te ziaruma Makan nee na loolu lu tuuti ci moom la waaye lu rëy ci man maa ngi la ciy sant dina ci gërëm dina ci ñaanal yàlla na nga fekkee njëriñu Mouhamad mii nu tudd tey amiin ci Cheikh Ana wax ji daal bëgguma mu gudd li may wax lenn la maa ngi gërëm ñëpp di ñuy ñëpp di sant ñëpp bu dee am na ku ma fàtte maa ngi koy nuyu di ko jéggulu am na nag benn xaritam muy Abdoulaye Ndiaye Seexam coordonnateur Gaston Production dafa am réunion waaye fu ma nekk mën naa ko fa représenté waaye bu paree ca réunion ba dina tàbb ci bis bi nee na mu ngi nuyu Boy Niang di nuyu njaboot gi ak mbokk yi fi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah kaddu yooyu la ma kat bëggoon a yëkkati dañuy jox imam Baye Seck ah Cheikh Ana nee na mi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér nee na di ñaanal magam ju baax ji Alaaji Mansour Mbaye di ko ñaanal yàlla Alaaji Mansour Mbaye soxna Ana nee na nee na lu mu nekk Alaaji Mansour Mbaye moo ci jiitu nee na bu bëtam xonqee bu geesoo gis Alaaji Mansour Mbaye aajoom faju nee na di ñaan mbokk yëpp mbokkam yëpp mi ngi leen di ñaanal nee na Lamine a ngi toog Vieux Mbaye a ngi ni toog ma Alaaji Mansour Mbaye nee na di ñaanal dëkkandoom yi nee na di ñaanal Cheikh Yacine Doucouré sunu bos nee na xaritam
xaritu xol. nee na xaritu xolam. démb daf maa wóolu ma ñëw. nee na démb Cheikh Yacine Doucouré da ko wóolu mu ñëw. mu ñëw mu defal ma loo xam ne ba tey maa ngi nii di ko wax samay mbokk. nee na mu defal ko loo xamante ni boobu ba tey mi ngi koy wax ay mbokkam moom Cheikh Yacine Doucouré. woddu ma teral ma. nee na woddu ko teral ko ndax loolu lay def. xaalis bu bari ni ma am demal togg. nee na Cheikh Yacine Doucouré jox ko xaalis bari ni ko demal togg. nee ko maa ngi koy ñaanal yàlla. ah Cheikh Yacine Doucouré soxna Ana Seck nee na mi ngi lay ñaanal yàlla. gudd fan ak wér. nee na gudd fan ak wér. yàlla bàyyi ko ak njabootam. nee na yàlla bàyyi ko ak njabootam Cheikh Yacine Doucouré. yàlla saxal ko mu gis dara mu ragal. nee na yàlla saxal ko fi ba gis dara lu mu ragal. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. ah Cheikh Ana nee na mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye Cheikh Yacine Doucouré da ko doon sant di ko gërëm ndax ak taranga ak foteem des koy weer nit bu la defee la lu baax aw askanu kër ndeyam toog askanu kër baayam toog da nga ko war a wax xam ni Cheikh Yacine Doucouré ah jàmbari Cheikh ni Cheikh Sadbou indi na taranga ci bis bi. di gërëm nag sama goro bi nag. nee na di gërëm gorom bu baax bii ñuy xewal tey soxna Ana nee na mi ngi koy gërëm. Ndeye Marie Diouf maa ngi koy gërëm. nee na Ndeye Marie Diouf mi ngi koy gërëm. xatalu ma benn yoon. nee na xatalu ko benn yoon. lu dul bëgg ma. nee na lu dul bëgg ko. toog ci sama wet. nee na toog ci wetam. di ma wéttali. nee na di ko wéttali. di ma wax lu baax. nee na di ko wax lu baax. di wax samay mbokk. nee na di ko wax ay mbokkam. lu baax di ko wax. nee na di def lu baax di ko wax. di ma teral di teral say mbokk. nee na di ko teral di teral ay mbokkam. bëgg ñëpp nag. nee na bëgg ñëpp nag. xale bu yaru nag. nee na xale bu yaru nag. bu ragal. xale bu yaru. bu ragal. bu ragal. nekk sama wet. nee na nekk ci wetam. dara lu ñaaw téyam. nee na bëggul dara lu ñaaw teeku. bu amoon nu mu mel rek. nee na Ajaratu Ana nee na gorom bi boo amoon leneen lu mel. fekk ma fi. nee na fekk fa Ajaratu Ana Seck mii. waaye gisuma dara loo xam ne rek dina ma ko def mu naqari ma wala. nee na gisul dara lu ko xayante ni gorom bi dina ko def mu naqari ko. wala mu naqari sama njaboot du leen def. wala mu naqari njabootam gii. di ko nag doomam ji nag incha allah ñu toog fii di ko tudd. nee na doomam ji ñu toog di ko tudd muy Seydina Mohamed. yàlla na nu dund ba ñu nu booy ñang terale yóbbu nu màkk mu di ko yóbbu. nee na yàlla na dund ba ni booy ñaan liñ leen terale yóbbu leen màkk moom sëriñam bu baax ji Alaaji déggool yàlla na ko doomam ji def ci daraja Seydina Mohamed. di gërëm nag sama doom ji booy ñang. nee na di gërëm doomam ji di booy ñaan champion. di gërëm Assane Ngom taaw. nee na di gërëm Assane Ngom taaw. sama doom ju baax jooju ngeen xam ne taxawaalu wunu. nee na doomam yu baax yi xamante ni taxawaalu wunu. doxunu ba yàqu. nee na doxunu ba yàqu. doxunu kër jàmbur. nee na doxunu kër jàmbur. toog rek. nee na toog rek. waaw toog sama wet. jàpp saa di ma wéttali. nee na di ma wettali di ma jàppale. di gërëm nag sama doom ji nga xam ne nag lu ma ku may wekk rek wala mu respecté ma rek. nee na mi ngi gërëm doomam ji xëyante ni ku ko wekk wala mu respecté ko. moom mii la. nee na ah champion bii la di Boy Niang. ki ma bëgg rek teg ma place. nee na ki ko bëgg teg ko place mooy doomam ji Boy Niang champion. dara lu ma metti. nee na Ajaratu Ana nee na bëggul dara lu ko metti moom doomam ji baax ji di Boy Niang. maag baayam bee toog. nee na lu mu bëgg ak baayam bee toog lu mu bëgg rek loolu la ci champion di dox. waaw di daw suñuy waaw di bañ ay tere. nee na di def suñu waaw di maytu suñuy tere. ñun ni ko ni muy gu mag nii yor jaboot ak doom bu yëkkatee ñu ne ko tegal mu teg ci suuf. nee na buñ ko waxee nii naka ni kon lii ba ko mu teg ko ci suuf. ko toogal mu toog. nee na bu dee dem ñu ni ko toggal mu toog. am kilifa respecté. nee na ah champion doom ju baax ji dafa am kilifa respecté baayam respecté yaayam. ñu teral nag. nee na di leen teral. te barki démb laay kaf ni ko waa Boy Niang mu ne ma yaay da ngeen di dem umra. nee na barki démb la doon kaf mu ni ko yaay da ngeen dem umra ndax doyalu ma da ngeen di dem umra yaag sama papa. nee na li li nga jublu yàlla na ci yàlla may ndam sa yaaya lay ñaanal liggéeyam ndey bitig la ku rek la perte sa yaay la tooñ jërëjëf gàtt na waaye ku jëful doo ko dëgg sa yaay dafa liggéey sa kër baay bii sama yaay baax na jëlal di wax doo may seeda ndayam ku màgg gërëm sa ndey baa nga xarab soxna Ana yaa liggéey lii yaa ko travaillé waaw. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.